mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di amaan mbégte ak kontaan ci ànd ak yéen ci seen émission bii di xam sa diine, émission bii di xam-xamu lasaraar ngeen ànd seeg seen mbokkum taalibe Modou Akassa fii ci KSD TV. ñu amati mbégte ak kontaan ci àndaat ak yéen fas yéene ñëw ak yéen ci benn thème rek fas yéene waxtaan ak yéen ci tuuti ci lu jëm ci wàllu géej gi, ndax xaw na doy waar lool fan yi ku nekk gis na li nga xam ne moo xew ci géej gi, waaye tamit dañ ñëw ci yéen ak combat yi nga xam ne mooy jub si fas yéene cee wax insha allahu taala ngeen ànd ceeg ñun fii ci KSD TV. waaye mbokk yi ku ne xam ne ni géej gi fan yi tàng na lool, jeunes yi Sénégal yi wax dëgg yàlla ñu ngi dem rek bis bu set nga gis kuñ la tàgge ne dee na ci géej gi, bis bu set nga dégg diw des na ci géej gi, diw des na ci géej gi, muy loo xamante ni métti na lool ci Sénégal. waaye wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan ñi nga xam ne dese nañ ci ndox mi yàlla jéggal leen te xare leen aljana, seen mbokk yàlla may leen xolum muñ. waaye wax dëgg yàlla du ma guddal sax tey damay gàttal. beneen bi ci des mooy nguur gi nañu dimbale jeunes yi, ndax wax dëgg yàlla képp kenn koo xamante ni gis ngeen ne mu ngi wut li nga xamante ni mooy réew mi, da ngeen di gis li muy njëkk wax jeunes yi mooy ngir jeunes yi am liggéey moo ma tax a jóg. waaye suñ demee ba toog fàtte leen te seen doom a ngi ci école yu baax di jàng, seen doom a ngi ci am liggéey yu baax di ko liggéey, te dara warul leen. ñi nga xam ñoo yor seen responsable yu bàyyi, yor seen responsable yu yaay, amuñ lenn lu ñu leen mën a dimbale, métti na loolu nag doy na war. waaye dañ ñëw tamit ci combat bi nga xam te ne mooy combat Modou Lo ak Ama Baldé, ñëw tamit ci combat bi nga xam te ne mooy Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine. loolu nag mu nekk loo xamante ni combat yu jub la dimanche la bii di ñëw insha allah. tey nag Modou Lo Ama Baldé jaaroon na fi, am na lu ñu leen ci waxoon yéen ñëpp dégg ngeen ko, ne leen Modou Lo day daan Ama Baldé. nañ leen ko tegal ngeen déglu ko ba noppi ñu soog a jàll, muy loo xamante ni ñun ñoo ko waxoon insha allah. combat yi combat Modou Lo Ama Baldé amoon na bu njëkk ba gars yi waajal ko ba taxaw pour mu am, waaye buñ ko bëri woon ci combat bu njëkk ba roi des arènes bi Ama Baldé lay doon. bu fekkoon dañoo bëree ci combat bu njëkk ba Ama Baldé mooy doon roi des arènes. waaye su fekkee ne isaa bi ñu toll nii làmb ji taxawaat na, jamono ji ñu toll moom bu ñu bëree tembe nii bu dara changé wul, bu ñu bëree Modou Lo day daal Ama Baldé. fii ma toll nii bu man Modou Lo mooy sama mbër, ndax man dama ko yàgg bëgg, man loolu dama ko yàgg bëgg. Modou Lo bëgg naa mbër yépp nag, waaye Modou Lo dama ko yàgg topp moom ak Yékini ci làmb. combat bu njëkk ba bu ñu ko bëree woon dañ koy daan, loolu amul werante. bii nag ñu taxaw nii bëri naa gis naa ñu bëri ñu ngi taxaw yaakaar ne Ama Baldé toog na roi des arènes du guddi ñu toll nii. man maa ko wax, ñu ngi suñu kanam. bu ñu bëree jamono ji ñu toll Modou Lo day daan Ama Baldé. ñaareel ba mooy combat Eumeu Sène Tapha Tine. mu ngoog mbokk yi, gis ngeen li nga xam ñoo ko waxoon. waaye tamit am na beneen kilifa diine bu ñu leen waxoon ne leen dina génn àdduna fii ak ay fan yàggutul. moom itam dañ leen di bàyyi ñu wan leen ko dellusiwaat ak yéen insha allah. wala ñu demee noonu ñi xeet yooyu noonu ñuy def yooyu noonu dañ ci gis koo xam te ni dana génn àdduna, ku siiw la, yàggatul. gis li xew si réew mi ñu jàpp nit ñi dugal si kaso bi, léeg-léeg sax oto fiir si nit mu dee, léeg-léeg ñu kii
boo dee gis jafe-jafe yooyu en tant que sénégalais nu mu lay def. waaw da ngay am maanaam yaraanga am lu la metti lool si tolluwaayu réew mi en tant que doomu réew mi di réewum Sénégal inna minhum la fariqan yalhuuna alsinatahum bil kitaabi litahsabuhu minal kitaabi wa ma huwa minal kitaabi wa yaquluun. loolu moom na ngeen ko xaar man maa ko wax te lu ma leen wax am naa ci yaakaar bu baax. bu ñu jógee ko foofu gis naa sëriñ bu mag buy génn àdduna waaw sëriñ buy génn àdduna sëriñ bu mag. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا. waaw sëriñ buy génn àdduna sëriñ bu mag kilifa diine mu ngi noonu mbokk yi ñoo ngi ñaan kilifa gi nga xamante ni moo wàcc ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko jéggal tooyofal suuf si kawam tas ñu si barkeem yàlla na dajal bàyyi radiyallahu anhu barke alquranul karim nii la nag àdduna moom kenn du fi des ndax kilifa ku nekk bu ñu leen leen kii moo war a wàcc liggéey bu ngeen ko yégee dina xaw a doy waar loolu moo tax duñu mën a wax exactement dañuy junj rek wax leen li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moo war a am yàlla nag mooy may jaamam ku mu may rek ñu xam ni loolu la la may du sax bëri xam-xam du dara combat Modou Lo Ama Baldé nag jàll na si jàmm neewal nañ nag Ama Baldé Modou dina ko daan ndax ñu bëri dañoo jëloon favori dox ko ki nga xamante ni mooy Ama Baldé te Modou Lo dafay nit koo xamante ni xanaa bu ko xamul waaye koo xam ba pare li nga xam ne moom mbër la moo xamante ni am na yoo xamante ni du ci dox dafa mën bëri ba pare am xam-xamu bëri ndax nañu bëri nag ndax nit ñi dañ ne woon takkul gàllaaj waaye ku takkul gàllaaj it sangu nga ku ne xam na ne Modou Lo bàyyiwul combat bi Ama Baldé mënoo ko jékku si mystique ba pare takkoo dara defoo dara Modou Lo bu sanguwutoon xam waaw ndax gis ngeen na sangu na ba dara takk la defut te loolu am njàngale ak du njàngale sax moo tax mu andi ko waaye dafa am maanaam dafa am expérience bu mu doon doxee ak lu mu bëggoon ci làmb ji xam ne loolu moo ko mën a may Modou nag dootu dugg ci stade ci takk lu bëri ci gàllaaj déedéet c'est fini jeex na ndax dafa nekk ci aw yoon woo xamante ni nekkatul yoonu làmb Modou dafa nekk ci actuellement ni yoonu bàyyi làmb moo tax ku yebu gaaw ku bëgg a bëree moom nga gaaw bëree moom ndaxte xam naa ne dootu yàgg ci làmb beneen bi ci des mooy ñëwoon naa leen nag ñoom ñaar ñooñu bu ñu jàkkaarloo ba nga xam ne des na lu bëri Ama li koy xañ bëree bi mooy dafay xam naa day dem et puis moom dafay jàpp ne ki muy bëreel maanaam daf ko mën bëpp daal moom la loolu la gis et puis tamit am na lu lalu su suuf loo xamante ni mënuñu koo xam ñu ngi remercier Modou Lo na bu baax ko ñaanal suñu borom ndam yi jub koog jàmm di ñaanal Ama Baldé combat yi nga xam te ni moo jub si kanam suñu borom may ko ndam du seddu guy mbokk yi tey nag du ñu guddal li nga xam te ni moom la ñu bëgg a ñëw ak yéen mooy li nga xam te moo am ci làmb bi ak ci réew mi li nga xam ne moom lañu bëgg a indi nag li war a am ci réew mi bokk na ci combat bi nga xam te ni mooy combat Eumeu Sène Tapha Tine combat boobu ñu bëri dañoo jàpp ne ci ay dóorante lay jeexee ndax fi mu ne nii ñu bëri dañ ne Eumeu Sène tey mu dee ci xeex bi Eumeu Sène ku ne xam ne du daw benn coup maanaam dóor du ci daw dara combat boobu noonu nekkul dóor mu daanu te sax li gën a dee maanaam du jeex ci xeex combat boobu dañuy bëree ba ci biir bëri bi kenn ki ndax sama morom daan ko kenn ki jaay ko technique maanaam jaay ko doole daan ko
loolu nag maanaam combat bi nga xam ne mooy combat Eumeu Sène bi ñoom ñaar am na koo xamante ni ci biir combat bi entraînement na ba sonn dañ na dooleem lu ne nit ñëpp ñu ngi koy gis naan kii ku am doole la am na doole lool maanaam daa fees dell ak doole waaye à la fin dañ ko mujj daan danañ ko daan jël boo xamante ni amul benn sikki sàkk ñoom ñaar am na koo xamante ni entraînement na lu mu mën waaye danañ ko daan ci jël bu leer nañ te dañuy yaakaar ni sax kii xanaa dafa amul doole wala la mu nag nekk loo xamante ni dina bett ñu bëree bëri xam naa insha allah di ngeen ko gis ci kàttanu yàlla te mbër mu pourtant entraînement na lu mu mën am na doole lool am na yaakaar tamit ci làmb ji foog na ne tey jii kii war na ko mën a daan waaye bu ñu ko jàppee rek moo xam ne waa ji nga koo jaay doole dëgg bëre bu neex lay doon nag. beneen bi ci des mooy am na kilifa goo xamante ni bu mag la ci réew mi tamit kilifa bu mag ci réew mi dina génn àdduna moom ak rakkam moom dina génn àdduna rakkam dina génn àdduna te duñu sore boobu. ñaareel ba mooy am na combat boo xamante ni ci biir combat yi dina xaw a métti lool ndaxte waa ji danañ ko dóor ba ñu naan benn wala déewut kaawute bu métti ba nit ñi dañuy yaakaar daa dee wala déewut nee na déewut. am na ci combat yi nga xamante ni day ñëw nii combat boo xamante ni danañ ci dem vaar maanaam danañ ci dem vaar di sikki saaka ndax kii moo daan wala kii daanut ba ñu nga xamante ni dañ koy bëriwaat waaw danañ ko bëriwaat combat yoo xamante ni dana ñëw te dañ ko bëriwaat. beneen bi ci des mooy Modou Lo yaa ngi ci combat boo xam ne yaa ngi ci jub si na nga ci bàyyi xel bu baax xam ne gars yi fi mu ne liñ bëgg mooy nga joxe couronne bi ñu ko bëgg nag bëri na lool ba tax na lu ñu mën ñu ngi koy def na nga bàyyi xel xam ne combat boobu newul lu yomb ndax fi mu ne nii ñëpp jóg nañ ngir bëgg ñu daan la nga joxe couronne bi ndax yëg nañ ne da nga bëgg bàyyi làmb kon nag waa Parcelles doy la buñ ci couronne bi bëgg nañu dem moom ba ci kanam kon nag mu ngi noonu na nga ci bàyyi sa xel bu baax a baax. beneen bi mooy accident boo xamante ni dina am ci réew mi fii muy boo xamante ni dina métti lool te ngeen ko gis balaa yàgg ak gaal goo xamante ni day daw ba këpp ñu fa nekkoon ñëpp dañ ñàkk seen bakkan loolu tamit di ngeen ko gis incha allah. tey moom lii lañ leen indiloon fas yéene ci waxtaan ak yéen daanaka dugg du ndax danoo am si yeneen yitte yu ñu bëgg a dem moo tax mënuñoo dellu si waaye ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan ngeen ñu topp suñu jotaay ndax ngeen mën a xam lépp lu fi xew combat Siteu bi dañ ci ñëw insha allah Eumeu Sène it danañ ci ñëwaat wax leen kan mooy daan exactement ngeen dégg ko yéen bii nag fi ne damay bañ a teel a wax waaye bu demee ba nga xam des na ñaari fan moom dinañ leen mën a dégtal ne leen carrément kii mooy daan waaye nag combat bi si bëree lay jeexee moom waaw bëree bu neex a neex insha allah ñu ngi leen sant di leen gërëm nag bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak taw sax di ko sàkku si yéen bu baax ñu ngi sàkku it yéen ñi nga xam yéenay wax ci làmb ji di wax ci yeneen yi na ngeen xam bu baax li ngeen di wax xam bu baax li ngeen xam ci ni moom ngeen di yëkkati seen làmb di ko wax parce que di wax loo xamante ni leer na ne amoo ci benn xam-xam da ngay tolloole wala ngay wax loo xam ci teewoo ko fenn ñu lay yóbbu ay vaar na ngeen ko moytu te bàyyi ko xel kon kuy wax na nga wax ci xam man combat yi su ma demee ba xawma ci gisuma ci lu leer damay toog du ma wax bu ñëwee nag ma noppi seetaan lu xew ñu xam ne loolu xew waaye bëgg a toog di wax ci combat nangam te yow xamoo ci dara loolu dafa doy waar ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax leen ñaanal jàmm di ko sàkkuwaat ci yéen jërë ngeen def mbokk yi lii lañ leen andiloon tey ngeen ànd ak seen mbokk Modou Akassa fii ci KSB TV kon mbokk yi jërë ngeen def
ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku si yéen jërë ngeen jëf